Assalamualaikum Bakinyoro. Mangi ngi ziar bu baakha baakha baakh di am dekk ci contentement ci accueil bu particulier bu ñu am tay ci xaju gudi ci bir ñoro. Dama tay mu diko wax xol leen tout temps ñi top di deglu caravane coalition Diomaye président. Da ngay xol beut yi ñuy tak naaj bi tang seen xel di seen seen beut di tak mu guddi seen beut di tak nga xol yi nga xamne mbeg ci lañu la gungé tofel lañu la de tofel lañu la jox ba pare wala beugël bu mat sekk man leen wax ni mbeugël gogu di joggé seen xol suñu xol di la ci dugg bu ta seen ak yaakar rek ci juddu. Waye yakar joju jamais de la vie ñu trahir ko. On ne vous trahira jamais. Mbokki ñoro dina wax ben tay. Est xam ngeen man sama liggéey lan la? Ñu waxane seen candidat lu moy liggéey lan ngeen koy wax? Inspecteur des emplois domaine. Amon na fi jamono rek ma doon jangale. Mais fekk na ma nek inspecteur des impôts et domaine ba paré di jangale sama matière bi may liggéey manam impôts et domaine ñu koy wax fiscalité ci école bu mag bu ñuy wax NSUT. Kon tay way ñoro dañ may déglu rek ma def touti cours de fiscalité impôts et domaine ci misal moy dëkk bi muy Sénégal. Vous, nous commencez 1er janvier. Si le gouvernement, le mois de décembre, il y a des députés, il fait l'Assemblée nationale, il fait du boulot, il va voter le budget. Le budget va voter, moi, à la Sénégal, il y a de la voir en 2024, avec la calèque paye de pension. L'un de nous déferait à l'Italie, l'un de nous fait un salaire, l'un de nous travaille à l'hôpital. Donc, nous, nous, d'un coup, nous, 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 ak wa douane moy douane yi ak yenen administration comme ñu dem outil ji xaaliss bobu jox ko nguur gi waye yenn say nga gis société yo xamne rawati na société yi joge bitim rew ñew fi Sénégal ñi exploiter suñu or di exploiter suñu yenen alal bari xaaliss lool yenn say bi yenn wuñ ñu sax ñun ñi mom or gi ñu fay ñu lempo bi nga xamantene ñun ñoko momal suñu bop. Ñu melni man buñu démé nak sétu ju leen té lool def na ko lu mat da naka fukki ak moy vérification fiscale manam ñu yoni ma ñew ci société bi yenn say ma taw fa lu mat 1 mois 2 mois wala 3 mois di xol ndax ñom luñu déclarer est ce que lool lañu wara fay sayi ma gisé nak dañoo sacc dem leen di laaj ñu wara la fay ba paré rap sen li gi ci ay plan ci ndax lool la yoon. Waye li tax ma len gëna tel li tay da ngeen am ben ressortissant bu joge fi ñukoy woy Mustapha Ba muy ministre de l'économie et des finances de ñu len rek kala ñew dama bëgg li ngeen di wax ni bës bu ngeen toge ngeen wax ko ñu ne la fan ngeen ko tej ngeen ne ko fi la ko. Kon dafa am ben société bo xamantene defay exploiter or fi Sénégal dama tuddu touram nak ay ndawi impo dem xol ndax lu mu wara fay ci lam ko fay nako ñu gis ne société bi laqana ci lu mu waral duggal ci gaf ak Sénégal lu ma téméré milliards ak juroom fu $150 milliards yo xamantene waral nako fay fayuko ndawu impo dem foofu gis ko laaj ko ko tegal ko ci ay pénalité loolu bu mu amee ba pare ñu ne léegi nag société bi commencé outil pexe ñu jaar ci agent yooyu muy ay agent yoo xamante ne agent yu responsable lañu yu vertueux lañu yu am bëgg Sénégal lañu ñoo ñu ne leen ñun bëgguñu seen xaalis bëgguñu ñun mënu leen ñu jeex jël leen li ngeen war a fay askanu Sénégal ngeen fay ko parce que suñu askan soxla na ko ñu bañtee ci loolu
Mustapha Ba xam li nek ñoro ci jafé jafé xam ne fi la fekk baax baax moko fekk feneen mu waron andi fi baax fekk ndox manke fi pacc doxul daw yi liggey yu liggey soxna yépp ndoor bari na ñoro bari na ci dugg rawante mu ne société bobu nak yow donte waron nga fay 150 milliards man bal na la fayal 14 milliards kasset ma bal la 126 milliards te def ko nak ci lu tagul ci yoon lolu ma tax député bu melni Guimaru Sadio bindon ko ne ko deggina ne amna société bo xamantene mo ngi fay liggey hors Sénégal wara fay lam ko fay ñuko wa import diko topé 100 milliards ak juroom fuk yow ya téré ñu jël lolu duggal ko ci askan wi kon di ngeen tok ne ñoro amul dara fekk na xaaliss bo waron dugg ci gafa rew mi ñu jël ko liggéeyo ko ñoro seen doom moko jaarale fu mu war ko jaar kon koku bu élection joté mu andi fi xaaliss seen jangu doom waron dugg ci seen paj waron dugg ci li defaru seen dispensaire yi waron def li leen jox stade lepp li ngeen manke xam ngeen ni ci xaaliss bobu la waron jog waye nak jëlé na leen doomu bitim réew bi motax wa ñoro ak wa Sénégal yépp continuer di am jafé jafé ñu am tay est ce que lolu jaadu la kon dina fa ñew naan ay amna experience nangam xam nga lu leen wuté la ak man experience bu tacc lañ am té awmako point bu leen sacc xaaliss rek experience biñ ci am mom ma sha Allah bobu experience nak dama ko soxlu won xam nga president de la republique lan lañ soxla ci mom xam est ce que gis ngeen ko ci man xam nga president de la republique lan lañ soxla ci mom ndax dañ koy denk suñu alal moy loxo yu set est ce que gis ngeen ko ci man xam nga president de la republique lan lañ soxla ci mom moy mu nité nité moy tax sa wa dekk buñu dé ñaxtu do gëné ay nerve yu ci reuy nité motax sa wa sa doomu sa ndaw dekk buñu démé ba xadu bay jël gaal yi di ci dé do nek ministre de l'économie et des finances di jël alal on yé nga yobbu ko ci ñom ñu mën fi tok téral seen bop téral seen wajur nga dem diko jox ay société étrangère kon ñom li leen manké moy xam xam moy jup ak nité té lolu ñu la ñu yor ak ñu andal ci coalition jamay président ci may daanalé nak moy bës ni ci tay bu ngeen ko fa gisé mu dugg di dawal ET rafet xam leen né lolu am ngeen ci droit mais à condition ngeen amone jang bu baax ku ko gis sék ni yow yaangi am lo tawatlé xam ngeen né am ngeen droit faji waye mom mo def lu war ci alalu askan wi ba ci élection bu fa andé xalissam fatali ko len li may wax est ce que lolu sax di ngeen ko ko bal di ngeen ko ko bal est ce que di ngeen ko ko bal di ngeen ko ko balé da koy defat de te kon mom affaire am dina yag ba waye ndol dina fi yag tamit sax lol kon nak le 24 mars 2024 lan lañuy def DJ kon mbokk ñoro rew mi xam ngeen lan la soxla alal bu ko defar mu jitté ñu ñuy def nonu ci affaire impôt domaine bi ba tax alal gi wara dem ci askan bi mënu cey dem non lañ koy defé ci ressources naturelles yi non lañ koy defé bu tali bi waral jël 500 francs ñu dem entrepreneur bi néko nañ la fay 1500 ndax nga mën ñoo jox suma 1100 té 500 francs lool mo tax ñu fu dem Michel boko defé entrepreneur nak mu defal la tali bu baax bala mu yegg ñu tali bi ñu ko defé baax yaqku na kon fokk ngeen comprendre lan mo tax dëkk bi tardé nit ñi loolo ñu metti ñu ne li mënatuñ ko togé ci biir bureau yi parce que sa yo waxé ñu né la obligation de réserve li da nga wara nopi sétan ñuy lubal al askan wi
amo baat parce que fonctionnaire la ba non lañu daxé sama waju bax ji muy Seydina Ousmane Sonko mu sallimi wallahi bu ngeen lañu gisé ñuy patpati sen fit mo togatul ndax jomay mi bëggul xaan suma ñëwé ni rek jup jupal jupantii